mbokk internet yi ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax comme niñ leen ko waxee sànq egsi nañ fi nga xamante ni mooy dese bi toog ak ki nga xamante ni mooy mbër di bu dañ koy bàyyi mu nuyoo bu noppee ñu waajal liñ koy laaj. waaw asalaamaaleykum bala ma wax dara dama naan inna lillahi wa inna ilayhi rajiun waaw waaw am mettit daal mooy loolu am mettit bu baax a baax a baax sunu rakk saxeer sama doom sax laay wax xam nga waaw ñu dégg nouvelle bu mel nii si moom quoi waaw nekk na loo xam te ne daal waaw metti na waaw ndax boobu amee ba léegi sama téléphone appel yi fu ne lay jógee quoi ni ma buusal booy bi xam nga seen photo yi ñuy gis saxeer waaw affaire bi jëlee ma kaw quoi waaw bu nekk loo xam daal lu metti la quoi billaahi lu metti trop. waa ñu gis ni maanaam bokk na ci ñi nga xamante ni yow yaa ko yar parce que ay vidéo comme li nga wax léegi gis nañ ko ci say photo say vidéo mu nekk xale nekk tout tànk waaye di fréquenté fi nga xamante ni mooy Saint-Louis tey jii yàlla jël bakkanam jaarale ko ci ki nga xamante ni xaritam la mën naa ni ñoom ñaar ñoo bokk même fréquentation di délégué tey jii lan ngay wax ci rey boobu bu nga xamante ni rey nañ ko sax. waaw loolu lu ma siy wax rek mu nekk lu metti rek waaw ndax Bou Siteu lii la yàgg di sensibiliser waaw man saxeer heure bu ñu gisantee maak moom jour bi ñuy mujjee gisante place Modou Garas Mbaye lañ daje jour mooy jënd sama 17 bi ma fekk ko fa nii mu taxaw tombeek mooy dugg waaw man ko looy def yi ñu waxtaan na mu ne sama kóol mooy yàq affaire yi si laa ne Modou Garas joxoon ma ko benn 12 wala benn 11 jour boobu noonu lañ mujjee gisante man ak moom ba léegi nii waaw mu nekkoon xam nga buñ ji taman maa ngi Tivaouane Peulh di waaj combat chaque jour dama naa ko saxeer boo deful dara ñëwal fii Tivaouane Peulh nga ñëw ceene fii nii waaw bañ waxtaan si ba mu ne ma mbër damay ñëw mais xam nga rek après doo comprendre quoi barki yàlla mu nekk lu metti daal billaahi waaw nu ma ko yëgee rek mu nekk lu metti dama fajar lañ ma woo ku si mel ni mami waaw moo ma woo fajar ne ma bu yëngal sa doom ji affaire yooyu saxeer ma ne ko lan la pour moi sax dañ ko jàpp wala dafa def problème xam nga comme yi ma ko doon tere ba lii bul duggati si lii ba moom ba mu ñibbisee problème bu mujj ba léegi nii la kenn déggutu saxeer ndax xam nga man heure bu ñu dajee maak moom rek man aw maak moom benn waxtaan wala loo xam te ne lu may wax ak moom la man heure bu ma dajee moom benn wax laa koy wax saxeer defal lii maytul lii xam nga bàyyil def affaire xam nga waaw di ko tere yenn affaire yi waaw yu baree bëri waaw te chaque jour li ma ko waxoon noonu ba léegi nii billaay saxeer da ko teg si yoon nekk si ay affaire am ne ma boo fan yi sax machine laa bëgg quoi di cek waaw bañ waxtaan si billaay ba booy bi nekk ci yoonam waaw mais après doo comprendre quoi seytaane xam nga rek waxul dëgg waaw te chaque jour rek ñun suñu biir ñu ñooy rayante waaw chaque jour rek waaw lii laay yàgg di sensibiliser di wax waaw gars yi dañ bàyyi coow xam nga waaw mais doo comprendre quoi te seytaane dafa bëri doole quoi waaw te ñun nag suñu mafia bi ñun suñu biir rek ñun ñooy gaañante quoi waaw te parce que ki ko def loolu noonu waaw moom bañ mujjee daje masa bees rek yàggul kooku du siggi sax xool ma waaw kon lii bu amee rek day métti wallaahi nekk ku baax waaw nekk koo xam te ne maanaam lii nekkul day am rek maanaam ñu ŋàññikee non non nee naa la ñun suñu biir rek ñooy gaañante mais xam nga ki ko def loolu noonu waaw nit ku baax la mais seytaane moo ñëw waaw seytaane moo ñëw non dawal ko seret la fii la nekk nee naa la géejawaay dafa yaatu waaw massa bees géejawaay massa njaare ñun ñëpp benn famille lañ boo laalee kii da ngay laal kee waaw ñun ñëpp famille lañ mais après yow doo xam nit ñi après li ñuy dund suuf waaw ay affaire yu ñàkk fayda ay seytaane xam nga waaw barki alxuraan mais bu mën a jur saxar moo ko mag fuuf waaw ñun ñoo doon defandoo lépp fii ne xamante nañ bu baax waaw mu nekk jàmbaar waaw mais xam nga comme lu ma la wax rek seytaane moo bëri doole waaw massa bees fii géejawaay lépp benn la waaw tey ji waa massa bees ñu ngi ne maa ngi ñoom ñoo toogoon ñi nga xam te nii ñi def booy bi lii ñooy toog ne léegi rek ñoo toogoon kenn mënul siggi xool sa morom dëgg la lii rek moo lay won ne xam nga gën mooñ war a gën a waaw bàyyi xel bu baax waa ñu bañ di gaañante suñu biir barki alxuraan lii nii amul benn nit bu ñemee jógee orsade ñëw def suñu raq lii nii ku ko ji def barki alxuraan xola fii la ñuy baraay ay arme ñun ñëpp ma génne boo yëpp ñëw fekk la sa gaale wala foo mënti dugg mais ñun dañoo dépassé benn niveau boo xam te nii tey dañoo war a jaaraat ci beneen yoon waaye fii kenn ragalul de barki alxuraanu karim ñun soo sama booy wala sama nit comme booy saxeer nii nit gaañ ko nii dëkkoo ci orsade bi nga dëkk benn arrière bu ma la dul takkal mafia ba ñu ma sax ba Bou Siteu dem si koso mais chaque jour rek ñun ñooy gaañante suñu biir après nooy def man bañ ma wooyee ñun ñëpp dañoo croiser les bras pour man sax ki ko def beneen ale yàlla dëgg ndax mu ma jël suñu bakkanu benn booy boo xam ne ñun ñoo koy yar mu nekk xale bu ndaw nekk avenir saxeer du siggi sax xool nit booy boo xam te ne nii jàmbaar la waaw mooy comme lu ma la wax léegi rek ki def lii waroon na dëkk beneen orside
kon su boobaa la ñuy xam ne xoolal dinañ dekkal guerre mais lii nii am nii sunu rak sone du ma la nëbb man musuma waxee nii sax si ay nit ku génn àdduna mais lii dafa metti chaque jour ñu jël benn booyu Bou Siteu chaque jour ñu jël ku jege Bou Siteu ba pare Bou Siteu bëgg a croiser la bras te booy ma yar leen xam nga jàngal leen yoon bi nii la amul la jël alalu jàmbur booy yëpp bàyyi li ñu doon dund nekk seen yoon benn xale bu ndaw nekk avenir ay affaire yu ñàkk fayda nga tëj ci mbaari gaañ ko xam na ne kooku mbaari rek la ko mun a rayee mais munu ko rayee beneen arme bu dul mbaari waaw tam metti na nag waaw takk mafia bi nii mooy loolu mooy comme lu ma la wax rek am na loo xam munoo ko def sa gox te ñun ay nitu sensibilisation lañ mais am na leen loo xam dafa metti waaw ñuy jàpp say raq di leen jam di leen gaañ bàyyi lii day jeex de barki Alxuraan gis nga lii am nii xool day jeex géej waaye bis ni ki tey ku ci gaañati ni damay takk gang bi ñun ñëpp ñu fekk la sa gaale kirim la te parce que lii dafa metti mais xale bu ndaw nga génnee ko àdduna te génn àdduna jotul gis nga soxna si man góob ma ne lii booy bi dafa waroon génn àdduna non non gis nga kay bu jël woon décision rey booy bi du dee kon booy bi dafa génn àdduna boo xam te ni bisam jotagul man góob ma yooyu de ay yàllaa ko dogal lii yàlla dogalu ko parce que Alxuraan mais munoo def dara te parce que gox bi la mais waroon na nekk beneen jëmmi doomu aadama bu xool bu jël bakkanu saxeer comme nii si la ñuy xam ne dinañ ne sax Bou Siteu mi xanaa nekkatul mbër te parce que bu dee coupable lépp mu ngi fii toog soxna si nee naa ma musuma ñëw sarax si dëj nii di waxee nii mais lii dafa metti chaque jour Bou Siteu xam nga ñuy gaañ ay doomam xam nga di jam ay raxam te Bou Siteu gën a coupable ñuy def loolu ñëpp ma gën leen a ñeme loolu quoi. giifal rek giifal. bu yàlla baax na gaan bu affaire yi moom dafa metti quoi war na Serigne Touba dafa metti dafa metti gaan kooku sunu mbokk la tamit fii la dëkk baay. na comme bu ni mu ko waxee instant yi mën nañ ne xol bee fees léegi li nga xamante ni la moom la wax léegi muy jàmm bi booy bi nga xamante ni moom lañ jàmm bam dee muy saxiir nee nañ frère am tamit comme nii la demee woon loolu tey jii lan nga ci xam. frère am comme nii la demee woon kay war na Serigne Touba Mbacke comme nii la demee woon gaan lii dafa metti gaan saxeer suñu raq la suñu doom la suñu lépp la war na Serigne Touba Mbacke comme nii rek bàyyi xam nga booy géejawaay ñoo war a bàyyi ay coow booy géejawaay ñoo war a bàyyi coow lañu war a bàyyi si jëm boppam dañuy coow ñoom ñooy gaañante seen biir bàyyi ñooy reyante suñu biir loolu dafa ñaaw ba pare yenn jigéen ñi tamit ñooy indi seytaane yi. dégg naa ñu ne jigéen moo indi problème bi. jigéen moo indi problème bi kay chaque jour rek ñun géejawaay ñun bu ñu amee problème rek toujours ah parce que Seydina Muhammad billahi wallahi wa taala xoolal day jeex ku la naxa xoolal booy am na loo xam day jeex war na alxuraan booy saxeer sama rakk la xoolal mu ngi mel ni nga ñëw fekk booy naasi mi kii maa ko yar mais am na leen loo xam ne dafa metti te ñu koy def lépp xoolal amaana lu ñuy yeewoo si gox bi la rek ñu am lu dund ak ñoom mais lii maa bëggoon beneen nit bu dëkk beneen koñ xoolal gaañaat nitu Bou Siteu nga xool dafa metti ko waa baay dafa metti amul luñ dundul fii ñun wóor na seen naa nit yabuñu tamit gaan wala wóor na alxuraanu amul benn doomu aadama bu ñu yab mais ñun suñuy rakk ñoo ñu jaaxal ñun suñuy rakk voilà